برهام باء وراء ألف ثم هاء ميم مجل فيض تيجان جخن نوينا شريف زبير le خليف de Fès et le مقدم de la grande زاوية de Fès petit-fils de Cheikh Ahmed Tijani radiallahu ta'ala anhu wa arda. Je veux exprimer ma grande joie pour être ici dans la ville de Kano, la capitale de la Faïda Tijaniya, pour contribuer avec ma présence à la célébration du Mouloud de Cheikh Ibrahim qui se déroulera ici à Kano, Inch'Allah. C'est le but de ma présence. Et aussi pour transmettre les salutations et les prières de tous les Tijanes du Maroc et de la Zawiya de Cheikh Ahmed Tijani au présent et à cette rencontre. Et j'ai une sensation que tout le Nigeria c'est du Tijan. Vu le nombre des présents, vu le nombre difficile de parler de Cheikh Ibrahim. Parce que c'est un khalif de Sayyidina Cheikh radiallahu ta'ala anhu warda. Et le rôle et son rôle dans l'expansion et la propagation de la tariqa Tijani, c'est un très grand rôle. Il suffit de voir le nombre maintenant des Tijanes qui ont la sicilia de Cheikh Ibrahim. C'est le plus grand nombre de Tijanes qui existe maintenant. ci yalla bayilu fa yakar kudul bay yakaru ñuko ci yalla wa nit ki nek mu fi ki nga yakar ci yalla lolu nga wara fonk motax ñuy fonk bay ñun budul dara bay rek lañu xam wa bay rek bay mo xal yoon bi bay motax ñu dem ba fa yalla gis nañu yalla xam nañu yalla xam nañu yoonent bi xam nañu cheikh ahmed tidiane xam nañu bay lolu yalla rek moko def ta bay mom mo wasila bi bay motax ñu ag fofu budul lolu duñu top bay duñu tax ñu top bay wa الله لا اله الا الله الله لا اله الا الله الله لا اله الا الله صلاه الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاه الله سلام الله على ياسين حبيب الله Sound of water on my breath, Arabian noodle my neck. Ow, by Nyasa rep. I'm dropping that zikas to getting them checked. Mashallah, Alhamdulillah for Mustafa, Habibullah. The one I honor when I write these bars. The one I follow when I make salah. I don't worship idol stars, idolize your idols, nah. Praise my Lord to him, my. الأدوار في نشر الطريقة التجانية وهو الشيخ إبراهيم نياص الكولخي الذي يمثل أتباعه أكبر شريحة اجتماعية في غرب إفريقيا عامة وفي نيجيريا على وجه الخصوص فقد قدرت جريدة مغربية عدد أتباعه في حياته بما لا يقل عن 40 مليونا وعلى كل فإن إفريقيا وصهراءها قد وجدتا في الثنائية الصنية أي الدولة العلوية والطريقة Thank you.
Reste le protecteur par excellence de ce pays béni. Les fidèles sont en train de lire les versets du Saint-Coran en guise d'imploration de la miséricorde divine pour notre pays. La communauté musulmane fait partie intégrante de cette nation, dont elle doit aussi apporter sa part de contribution sur le plan spirituel. Ce message sera toujours porté sur la paix, sur la cohésion sociale, sur la tolérance. Une cohabitation pacifique, matérielle. Moy ko xamne julit ñepp mo mucc nañ ci lamm ñam mucc nañ ci loxom ñing ci jamono jo xamne na man nga ubbi salam ñu wax lu la neex ci nit te xamalo ko dara sax man nga jël sa doole lor ci ku la neex sa nga samne ki julit la wala ki sama mbokk la te yoy yu wara tedd la yalla daf ñoo boyal ni ci adina rek ñuy dem waye bes dana ñew kenn ku nekk yalla dana taxaw ak yow julit برهام باء وراء ألف ثم هاء ميم مجل فيض تيجان جخن نيوينام